salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen pain thon royal laa leen indi jëlal loolu pour seen jëkkër yi ndekki mais ala daw me ayca bu ko defee dañuy commencer tout simplement suñu recette jël suñu benn bocal def ci benn nen benn aay mu indi goût ñu jël suñu ay baaxamuso laal nañ noonu benn baaxamuso poivre duñ ca yem ñu laal suñu baaxamuso top épice bii nag xamagu leen ko bii mooy céleri bi gis ngeen ko baaxamuso céleri neex bay bëgg di am na persil am céleri am de baaxamuso daal yëngal na réew mi bu ko defee ñu def xorom mënul ñàkk daal di ci laal citron ko amul citron nga def vinaigre l'essentiel mooy na am acidité def ci dëwlin voilà bu leen neexee tam moutarde mën ngeen ngoñ ko def ci instant bi mais man mixé naa ba sama xel sottee dem rek ma ñëw def ko waaye lépp def ci sotti ci la rek ñu mixé mayonnaise bi moom indiloon naa leen ko ci koor ga léegi maîtriser ngeen ko ñu def suñu moutarde daal di mixé ba mu homogène ñu daal di ñëw wàññi parce que bocal bi dafa fees te comme que pareeguma ak mayonnaise bi ndax maa nga jëm ak yéen ca pain thon royal ñu daal di wàññi mayonnaise bi daal di jël suñu miel de thon yéen thon boo leen am rek utiliser leen ko ñu daal di jël moitié bi sotti ko ci biir mayonnaise bi duñ ca yem de ñu mixé mes amours lii nga fiiriir sa jën mes amours lii kii dama leen ciy ñëwal wax leen li mu mën yëpp mayonnaise au thon bii tat ma daal di ciy tibb tuuti ci bool la ci des ma teg ko ne xam nga xawoon amagum naa ñaari façon mayonnaise au thon ak nature ci benn recette ma daal di def soble def poivron jaune rouge pour couleur daal di soog a jël nag suñu ay crevettes daggati ko sànni ko ci foofu nag la royal bi duggee ngeen yëngal leen duma ci yem ak yéen ngeen ne xam naa kii fa la yem duma ci yem ma jël miel de thon bi li ci des noonu sotti ko ci daal di gën a yëngal gis ngeen ni dolli naa saf-safal yépp bu ko defee parce que crevette beeg thon bi dañuy jël seen wàll dolli naa ci baaramuso poivre yeeg yooyu noonu wala ku mu neex nga daal ci tuuti piment c'est vous qui voyez ma jël sama pain de mie ma jëlee sama pain de mie daal di ko ciy ràcc duma ci yem de nga garnir concombre mënul ñàkk daal di sànni sa salade mënul ñàkk teg say tomate mënul ñàkk soo amee avocat sànni ko ca jëlaat thon bi diwaat ci beneen morceau pain de mie bi nga dëpp ko ca léegi kooku day xaar ñu ñëw ci beneen format léegi nga jël sa mburu mu croustillant bu tàng jër imagine leen rek li ma leen di wax nii ngeen diw ci mélange thon crevette bi ak mayonnaise au thon bi nga def say légumes gis nga bii dama cee sànni nen dama cee génne feem sànni ci nen daal di jëlaat mayonnaise bi diw ko ci laal salade sandwich bi waxuma la ndékki mais kii day mën reer munu ñàkk sama digganteeg yéen xam ngeen ko ma daal di leen koy ubbil mais lii nga ni ko tegg rek sa jëkkër dimanche matin ndékki tegal ko benn kaasu kenkeliba wala café mooy xool bu ko ci gënal mu lekk lu neex mais lu saf mais lii mes amours essayé leen ko recette bi ca koor ga laa leen ko bëgg a dugalal topp koppartu gi dërëmtu bi ba dugalal lu ma leen ko mais maa ngi ñëw ak yéen ndànk-ndànk ci recette yi bu leen dara metti bisous mes amours